la ko may jooju la dafa am valeur may naa la ko. bokkul ak nga ne ko du ma la ko may tey du ma la ko may ëllëg. xam nga maamu sëy yi ñu xam. dinaa la ko may yonent yàlla Muusa ba mu demee ca Madyana dem ci Shuaybu mu may ko doomam amul seede amul can amul dara te li nga xam ne moom lay takkee ndaw si mooy liggéey bu muy liggéey feeg 8 ans wala 10 ans te yooyu mooy cosaan yonent yàlla Muusa la mu defoon tey ñu ngi koy doxal fii parce que alxuraan ji dafa ne inna haada la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Muusa lii mi ngi fi woon depuis Ibrahima wa Muusa. voilà donc sëñ bi Niass ñu ngi lay remercier bu baax ci leeral yooyu nga indi man nag fi ma bëggoon ñëw abaa xaw na ko frôler sànq mooy tey ñun jeunesse bi dañuy xaw a réer tuuti parce que bu ñu déggee polémique bi nga xamante ne mu ngi am entre yow ak yenn ustaas yi ñun peut-être jànguñu suñu jàng ci diine bi soriwul torop yéen ñu ci mën a gindi alors tey comme par exemple je prends l'exemple de li ngay wax affaire perruque yi nga ne tey perruque dafa mel ni muuraay la donc oustaz yi génn de l'autre côté wax le contraire donc en fin de compte ñun dañuy réer bëggoon naa nga leeralal ma ci loolu te beneen question bi aussi mooy ci histoire l'islam est-ce que lu mel ni mës na am ba ñuy ne dañuy annuler li nga xamante ne mooy aj bi ak bu amoon nan lañ koy organiser wee ak nan lay demee. waaw léegi man génn naa sax affaire jàng dañ dem rek ci affaire apprenti ak chauffeur. permis du am na bu ñuy wax poids léger. du am na bu ñuy wax poids lourd. waaw chauffeur bii dawal camion bu gendarme yi dajeeg moom dañ ko ne am nga permis continuer damay laajte rek xam nga poids léger warul dawal poids lourd. man loolu rek laa wax gaay dama ne yéen ku ci am poids léger bàyyi fi camion yi loolu rek laa wax de. waaye waxuma bul dawal. poids léger nga toogal ci léger bi ndax camion bi boo ko këppoo ànd moom këpp beneen affaire la. dama wax ne ñoom ñii ngeen di tuddee improprement oustaz parce que oustaz ça signifie professeur. niveau universitaire sëñ bi doguma la kon tey kon kan moo war a proclamer wu ne oustaz laa wala du oustaz ak loolu lan moo koy régir. oustaz yi am na si ay professeurs pour ñu xàmmee leen am na niveau universitaire ba yor seen maîtrise seen DEA. waxuma ñooñu de. kon baax na. waxuma ñooñu de. kon baax na. man ñi ma wax. mooy koo xam ne yaa nga jàngee école primaire arabe ca Kër Madiabel laa wax clairement et nettement. Il ne faut pas donner plus que le certificat d'études primaires CP. Tu ne dois pas faire de la jurisprudence islamique même si c'est mon frère même si c'est mon fils loolu laa wax dama ne il y a des gens qui ont le niveau primaire vous leur posez des questions ils ont l'audace de répondre faussement loolu rek laa wax ñoo dama ne mais ku nekk mais ñoom lañ gën a soxla ñun ñi gën a soxla mooy ñi jàngale yu sew yu ndaw yi nga xam ne ñun amuñu temps waaye dafa nga ñëw mag mu toll ni man yow nga ñëw ngay wax ak jigéen nga naan ko boo gisee réegal ak bu xonqee bu weexee mais loolu ñun mën intéressé wuñu kon ñu koy defar remplacer ñu jëlee ñu jëf jaaraama waaw booba muraay bi dama ne xam nga moom ñii bërki démb toog na fii ne waaw yàlla ñi wax ne muuraay warul déedéet muuraay dafa war mais yow loolu waroo ko wax parce que yow t'es le porteur de voix de Youssou Ndour moo lay fay moo la fi teg loo wax loolu waxi Youssou Ndour la parce que da nga ko wax à partir de sa rajo ñii la dégg. yàlla laay waxal. defal ndànk yàlla laay waxal waaye defal ndànk. yàlla laay waxal. moo may fay dëgg la waaye yàlla laay waxal. waaw dafa am waaw bu la yàlla waxalee nag jënga yàlla boobu. dafa la jox àtte en tant que employé l'employé ne doit pas donner son avis il doit être au milieu ne la yow waxal sa gisit ne kii waxal gisam loolu la war a def. mais yow bu ma contrer affaire boobu ma ñëw nga ne bële nga yow déjà tu te mets en opposition avec moi. or Youssou Ndour sañul loolu. sañul li ñu d'accordul ci muuraay buñ fi waxee te yow boo leen nee du noonu ñu ne wéy moom kon Oustaz Assane Seck boo ko wax mais en réalité Youssou Ndour moo wax yéen ñi fi wax ci télévision yi yëpp ñu leen fay
ay employé ngeen te bu ngeen fa waxee lu neexul borom kër ga xam ngeen fa ngeen di xëy. non non mais dama ne dans l'absolu le statut d'un employé ne peut pas être un arbitrage. voilà dama ne. mais na fii xam nga nu ñu koy xamee tey. waaw boobu vas-y mais fii nous sommes libres ah. waaw non Ban. waaw vas-y. waaw dañ. man maa ngi tudd Bouba Ndour. bokk ak Youssou Ndour ndey ak baay. waaw. li ma sentir moom laay wax. du ma wax li ma Youssou Ndour sentir man li ma sentir moom laay wax. asuma bu dee man maa ko mën a def. asuma keneen kuy liggéey ci télé bi. loolu dafa am solo. beneen bi liberté de. je pense ok Bouba. sëñ bi bàyyi ma eggale rek. bàyyi ma rek Bouba. danaa comme yow da ngay wax li nga gis ma wax la benn affaire man li may wax lan mooy statut employé. tey jii fii ñu toog bu fi dara xewoon. incendie wala dégâts des eaux wala plafond bi daanu qui est responsable. sëñ bi c'est pas la waaw dafa nànk rek. waaw sëñ bi atte bi nga nekkee fii dafa am lu la atte. mais sëñ bi dama ne su fekkee ne man dama li ma wax nag. waaw mais sëñ bi ñun. li ma wax doo rek Youssou Ndour. waaw sëñ bi dogguñu la xoolal dama ne. si entreprise bien organisée c'est pas le PCA moom la ñuy convoqué fii dafa am ay responsable moral. te ko du responsable moral bi c'est pas nécessairement le président du conseil d'administration. mais li ma doon eggali. pour ñu delluwaat sëñ bi pour ñu delluwaat ci question bi. pour ñu demaat ci question bi. non man damay wax question boo xam ne général waxuma personnalisé wu ma ko bépp nit boo xam ne da ngay wax ci diine nekk ci organe boo xam ne da nga cay wax ci diine. amuloo droit ci question yoo xam ne d'accorduñ ci nga ne bii la du bële. loolu laa wax loolu mooy sa réponse léegi ñu jël beneen question. su fekkee da nga ko wax sa biir néeg. loolu sa réponse la beneen question bu boobaa. beneen question bi. bu may laajte. mooy su ma xoolee nii dafa mel ni depuis quelques années. tey jii nii li ma neex ci partie bi ma neex ci émission bi. moom mooy que kilifa diine bi moo ñëw ne damay waxtaanee. sama fu ma jóge ak li nga xam ne sama waajur bu tedd boobu moom la doxale te loolu boo seetee moom mooy approche bi ñuy am ak famille religieuse yëpp. mais boo seetee ba seet mooy que depuis 3-4 ans li nëbb loolu plus moom mooy débat wu société yi te débat société yi kenn mënu wax que ni kenn mësul am fitu jàkkaarloog Serigne Ousmane Ahmed Khalifa Niass di ko laaj yenn question yi te moom déjà introduire ko parce que dafa nekk question yoo xam ne moom daf ko intéressé parce que ñun aussi bu ñu juddoo màgg yaru si benn diine bi ni muy demee mais constat bi may def mooy que dafa mel ni affaire yu bëri sëñ bi daf ñu ciy pousse pour ñu xaw ko banaliser. Je m'explique. Les rapports sexuels pendant le Ramadan il y a beaucoup de choses yoo xam ne génn na si loo xam ne à la limite daf koy banaliser et dafay nekk entre cosaan ak aada ak diine te pour man ci loolu ñu xam yëpp benn encouragé wu si par exemple nga bisu koor nga dem di jaxasoog sa jabar xaw ma même bu fekkee ne am na yoo xam ne eggu leen foofu même sur l'approche ñu yaru màgg mënuma ko comprendre voilà si xel daal damay poser question bu ñu nee julli suñu àlluwa yu ndaw yi ñu ne Faatiha mën nga ko julli te Faatiha du ci bokk te bu ñu juddoo ba léegi ñu xam loolu aussi dafa dem ba nga xam ne y a tellement de choses yoo xam ne pour man au-delà de la religion dafay laal comportement. day laal nekkin mooy nga am yar boobu te loolu dafa nekk si ñun ñëpp quoi te pour man loolu bu dindee ko damay ragal aussi nit ñi ñeme religion bi ba ñeme boo xam ne affaire yu bëri dañ naan garaawul parce que su génnee si voie autorisée bu mel ni sëriñ bu toll nii lu bëri man dama naan xam nga tey jii man ma egg sama kër di sama soxna see nga xam ne vraiment maa ngi koy gërëm 30 jours. mu bàyyi la ma fi toog ba 4 heures du matin 5 heures du matin xam nga defe naa sama micro bi fay je pense que ñu ngi lay dégg ou bien ko voilà dégguñu la waaw dégguñu la nañu ko organiser micro bi defe naa batterie bu ba ndànk rek batterie yi moo attanatul question bi voilà na spray bi
fi mu nekkoon am na solo waaw. non loo leen di saa laal keneen laalal ko bon dee leen ko. bul joxe benn conseil àggali sa question. yaa invité Ahmed. am nga loolu day bàyyi corona. waaw d'accord. donc lu ma doon wax rek moom mooy dama mel ni depuis 3 ans 4 ans si débat boobu la ñuy gën a taxaw te débat boobu li may ragal mu indi ko. mooy ñu dem ba nga xam ne yi nga xam ne moom mooy yenn fondamentaux yi quoi ñu dem ba banaliser ko ba nga xam ni par exemple boo gisee jigéen ne ko dama la bëgg a takk ngeen dem sëy ci benn SMS wax fa dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne fii lañ juddoo yaroo fi ñun ñëpp ku sañoon booy takk nit am na beneen yoon boo mën a jaar parce que moom laa ne day convoquer suñu cosaan ak aada. est-ce que on n'est pas nekkuñu di assister si benn ouverture boo xam ne peut-être que mën na dem ba nga xam ne dafay tax mbir yu bëri yoo xam ne ay fondamentaux woon lañ ci suñu société. ñu xaw ko perte man foofu lay laajee. voilà donc réponse. waaw mais xam nga booba li nga xam ne moom nga war a xam su fekkee ne ku xam àtte daal ne àtte boobu de jubóol ak man wala bokk la ni ma xam dama leen di jox loo xam ne ñëpp a ngi koy dégg te internet yi mën nañ ci intervenir te mën ngeen ko googliser na ngeen seet ne Seydina Aliyu taxaw na di wax ak Seydina Omar doomu Seydina Omar yu ñuy wax Asmaaw ñu yónni ko ci papaat mu ñu fekk leen ñoom ñaar ñu taxaw ah Seydina Aliyu wax Seydina Omar waaw xale bu rafet bii kan la mu ne ko sama doom la mu ne ko am nga doom ju rafetee nii mu ne ko waaw waaye xale la naan mu ne ko may ma ko mu ne ko may Seydina Omar ko Seydina Aliyu ku gaaw na mer la Seydina Aliyu ne ko ah danga may dàq bugg a mer mu ne ko déet yow yonent bi may la doomu kenn daf laa ñu may dàq daal di ne xale bi demal ci kër ga maa ngi ñëw mu ne ko su fekkee bu ma demee dinaa wax yaay mu solol ko jox ko benn parfum ne maa la ko may bu ñëwee boo ko bëggee may naa la ko noonu la sëy bi amee google yi ko bu la neexee man li ma la du man nii laa koy siin laa ko dégg déedéet waaw kon xam nga àtte boobu boo sama doom bi noonu boo ko bëggee may naa la ko mais am na ñoo xam ne mën nañoo gis noonu rafetul dafay lii dafay laa mais ñun li ñuy jàng ñuy jàngal. xam nga loolu gisuñu ci benn problème sama doom yi may naa la ko mooy d'accord naa la ko may. waaye defal ndànk nag maa jàngi woon defal ndànk. defal ndànk dama ne. waaw ñun niñ ko déggee ñun. ñu ko jàngale te ñu maandoo ñu jàngal wax dëgg yàlla ñu nit ñu di ko jéem ci suñu bopp dégg nga nañu ko jàngalee mooy sëy ak njaaloo c'est comme une balance bu sëy yombee ñi dootul am benn motif bu war a tax muy njaaloo bu sëy jafee rek day yombal njaaloo ñun foofu lañ ko xoolee sëy bi yomb na pour que njaaloo jafe waaye bu ñanoo sëy bi du noonu il faut que ñu ne gros il faut que ñu dem c'est de la pédagogie il faut ñu def nangam kon ubbil nañ loolu beneen bunt ñun noonu lañu raisonné maanaam pédagogie la waaw parce que li ñuy def loolu déjà lu dagan la nekkul lu araam xam nga bu ma waxee ne pédagogie dama ne bu may wax ne naafila amul zéro condition la loolu moo wax c'est une extrémité boo ko déggee ne da nga ne allahu akbar ne salaamaaleykum demeewul noonu c'est loolu la ñuy wax li ñuy wax hypothèse am na sax olof ci daara ji dañ ko naan tuddee nattale bu yàqu mooy loo xam ne sur le plan théorique on aurait pu point sur le plan théorique la je n'ai pas dit pratiquer ça waaw te pourtant olof laay wax mais léegi nit ñi déggatuñu wolof wala ñu ci bëri déggatuñu wolof man waxuma ne jullee leen noonu dama ne bu amoon waaye kan ban sëriñ ngay dem ne ko man kat dama doon naafila waaye mu ne allahu akbar jànguma faatiye damaa njaalal samay waajur def nangam ba muy nangami ràkk ma ci léegi nag jànguma faatiye ndax ma dem dama koy julliwaat wala def loolu wax ne demal julliwaat méthode de pédagogie la inspecteur donc waaw damay wax ne booy wax da nga am loo xam ne nit mën na koo pratiquer am na loo xam ne théoriquement c'est-à-dire que cela veut dire que su fekkee ne